aousubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim sayiduna adama alayhi salaam ak sayidatuna xaawa dañoo amoon ñaari doom yu tudd qaabil ak haabil. léegi nag moom sayidatuna xaawa bu daan am doom ñaari seex la daan am bu ko defee ku ci nekk nag da ngay takk sa seexu morom. bu dee xaabil ak haabil nag ñoom ñaar ñëpp daan nañ liggéey. bu dee haabil moom moo daan sàmm gàtt yeeg yooyu noonu. bu dee qaabil nag moom moo daan bay nekk sa àll baag yooyu noonu. ba nga xamee ne nag moom Sayyiduna Xawa am na ñaari seex nga xam ne haabil moom moo war a takk mbokkum ki nga xam ne mooy qaabil te kooku nag moom moo gënoon rafet. léegi nag Seydina Adama alayhi salaam daal leen digal nag ñu takk sëy yooyu noonu. ba nga xamee ne nag war nañoo takk sëy ki nga xam ne mooy qaabil dafa bañ ne moom ki nga xam ne moom la bokkal mooy seexam bi moom lay takk te moom war a takk kooku. léegi nag problème am na waaye nag yàlla sunu borom gindi na sunu maam Adama alayhi salaam xamal ko ñoom ñaar nañu war a def mooy lan kenn ku nekk ci ñoom ñaar dafa war a def ab sacrifice wala ab sarax. léegi nag bañ ko defee yàlla sunu borom daal di nangu nag saraxu ki nga xam ne mooy haabil te nangul saraxu qaabil. ndax bu dee haabil moom daan sàmm dafa dem jël kuy ma gën a rëy ca gétt ga daal koy def sarax. waaye bu dee haabil nag bu dee qaabil nag moom daraan mu nekkoon ca mbay ma dafa dem sa ñax ma gën a bon mu def ko sarax def ko sacrifice moo tax yàlla nanguwut ab saraxam. nga xam ne dañ daan dem ba ci ab benn montagne ku nekk teg sa sacrifice wala sa sarax bu ko defee ab safara day jóge ci kaw asamaan sa ñëw taal ko bu ko defee safara sa bam taal rek kooku la ñu nangu ab saraxam. ginnaaw loolu nag ki nga xam ne nag mooy qaabil nag mer lool gën a mer ne ko danaa la rey. bam ko waxee loolu nag ki nga xam ne mooy haabil ne ko man de boo yëkkatee sa loxo jëmale ko ci man pour ray ma man moom du ma mës a yëkkati sama loxo jëmale ko ci yow pour ray la te it dama lay bàyyi nga boole samay bàkkaar ak say bàkkaar nga xam ne bu ëllëgee da ngay bokk ca wëy te xee di ña mooy ca waa safara ya. ci noonu moom qaabil di gën di mer xol bi gën di bon seytaane nag di ko gën di ràngati. ci noonu nag mu décidé ne da koy rey. benn bis nag ki nga xam ne mooy haabil guddee ci àll ba sayiduna Adama alayhi salaam daal di digal ki nga xam ne mooy qaabil ne ko demal seeti ko. ba mu demee nag di ko seeti ci àll ba tombanteeg fekk ko muy nelaw mu jël occasion boobu nag daal di koy rey. ba mu ko reyee ba pare nag moom ki nga xam ne mooy qaabil xamul nu mu koy def ndaxte moom mooy ki njëkk a rey nit ci kaw suuf te it képp ku rey nit it moom bàkkaar ba dajee am ndax moom moo njëkk a rey nit. ba mu ko reyee pare nag xamul nu muy def mu yéene ko di wër ak moom ci àll bi noonu yàlla suñu borom daal di yónni ñaari ceeli yi nag di xeex ba benn ceeli bi rey borom ji. ba mu ko reyee daal di gas suul ko moom nag mu doog a xam nu mu war a def nag mu daal di gas suul mbokkam moomu noonu. ginnaaw gi nag mu rëcc lool li mu def nga xam ne seytaane mën na ko. ci noonu nag mu daal di suul nag ki nga xam ne moom mooy mbokkam moomu. moom nag mu mujjee nag bokk ci wëy perte ña ci wëy te xeedi ña nekk nag koo xam ne képp ku rey nit rek moom dana am ca bàkkaar boobu ngir ne moom mooy ki njëkk a rey nit ci kaw suuf.